ay ca Bébé Gouy Gui ñaxa jariñu mitaan nañu ba ñëw mitaan nañu ba ñëw ndeysaan arbitre ngay waaj a sifflé waat arbitre sifflé waat na ay Mor Kang Kang a ngi noonu ay Mor doomu Bawol baa ngi noonu Mor Kang Kang doomi Bawol bee ngi nii ay ñëw na waaye Yëmbal xam nañ ko Mor Kang Kang moo mën a fecc Bébé Gouy Gui ñaxa jariñu mbokk yi ba tey ñu ngi fa ay makan saay boo wootee mu mel nii macha allah lu fils de Gaston la moo makan Bébé Gouy Gui ñaxa jariñu arbitre ak leen di woowaat da ci jël ay avertissement pour Bébé Gouy Gui avertissement pour ñaxa jariñu ñoom ñaar ku ne am nañ benn Bébé Gouy Gui ñaxa jariñu e mbaadu Bébé Gouy Gui day bëgg a diriger pour jeexal combat bi waaye tey ñaxa bu sane la ñu gis ñaxa bu dal ñaxa bu xam ne daa bokk ci làmb boo bokkee ci làmb da ngay def ndeysaan waaye Eva Bouti nuyu naa la suma xarit sama rakk jooju borom diw yu baax yooyu Eva Bouti mooy maam Ndiaye savon bu Tëngéej mun saare Serif saabu yu baax lay jaay ak diw yu baax ak lèvre rouge yu baax lay jaay moom Eva Bouti daw leen seeti ko ku ne am na ñaari avertissement ñaxa jariñu Bébé Gouy Gui Bébé Gouy Gui ñaxa jariñu e boole ndax xaaroon nga lii seega laa ma mënu yomb na ñoo ay xeexkat lañ ay bërekat lañ te ñaxa jariñu si li mu jógee ñëpp xam nañ daa bëgg bokkaat si làmb mais boo jógee si victoire la jógee mais sooy bëre ak mag il faut nga ànd ak conscience tranquille ndeysaan dëgg la e ñaxa ngay dóor ñaxa jariñu Bébé Gouy Gui ñaxa jariñoo ñu wan ginnaaw mbokk yi Bébé Gouy Gui wan kanam moom ñaxa pied droit la jiital moom Bébé Gouy Gui pied gauche la jiital ay Mor jëla Mor Kang Kang ey mbay moo mën a fecc Bébé Gouy Gui Bébé Gouy Gui ñaxa jariñu ñaxa jariñu Bébé Gouy Gui jàppante nañu xanaa léegi bu jeex jàppante nañu ñoom ñaar Bébé Gouy Gui ñaxa jariñu Bébé Gouy Gui ñaxa jariñu ñaxa ay ñaxa tey la la indi Bébé Gouy Gui ñaxa jariñu ay Mor ay Mor a dégg ay Mor doomi Bawol baa ngi noonu
nañu Bébé Gouy Gui Bébé Gouy Gui ñaxa jariñu Bébé Gouy Gui ñaxa jariñu e ñaxa ngay dóor ñaxa ngay dóor Bébé Gouy Gui e Bébé Gouy Gui ngi imposé ñaxa jariñ way sa ilaha illallah Bébé Gouy Gui ñaxa jariñu oh ñaxa jariñu Bébé Gouy Gui ay Bébé Gouy Gui li muy def nii oh ñaxa jariñu be xoolal Bébé Gouy Gui xoolal Bébé Gouy Gui supporter yi xoolal waa Guédiawaye xoolal lu ñu indi waaye ñaxa daa mel ni daa gaañu de oh oh ñaxa def nga li nga waroon def jëlal ma lii e lii way sport rakam la lii mooy lamb ñaxa jariñu oh tànk bi am problème oh